gannaaw ba mu leen nuyoo bés bu nekk ma leen di ñaanal saako bu xaalis li gën a fës ci xalimay tey li gën a fës ci xalimay tey daal journal suba teel moom ma ko xamal muy ceebi aawa lu mu la jaral wax leen ma ceebi aawa lu mu leen jaral nee na ab aawa daal bu ayee kër ga dafay belli kër ga dafay neex kër ga dara du ko dàq nee na aawa daal ceeb lu mu neex bu aawa baa ca doy nee na jën lu mu duuf jaral na ko aawa mu dem wëri ko ngir indil ko borom këram nee na liggi ma aawa dafay fere bokkut ak ñi nga xam ne seen ceeb bu ñu toggee ceeb xooñ ba mu ëpp ceeb ba ci ñaareelu xët wa journal suba teel ba léegi mu ngi koy bamtu di ko bamtuwaat nee na ceeb bi aaw bokkut ak ñi nga xam ne daal seen ceeb ba xooñ ba daal moo ca lëre xooñ ba daal moo ëpp ceeb ba yàlla na ma yàlla musal ci loolu tudd moom turu kenn nag journal suba teel moo ko wax monsieur Seck monsieur Ndiaye monsieur Diatta monsieur Ba ceeb bi aaw lu mu la jaral mu ne ceeb bi aaw jaral na ma doxee Tambacounda ba Ndakaaru Ndiaye ëpp la loolu da neex na da monsieur Diop monsieur Ba ceeb bi aaw lu mu la jaral mu ne ceeb bi aaw daal jaral na ma toog ñetti fan yoo xam ne du moom lekk sama aaw bàyyi ngeen di ko xaar ceeb bi aaw dara gënu ko aaw buuru këram madame Ndiaye madame Cissé madame Sankara luy seen Seck mu ne bëgg sunu borom kër di toppatoo sunu borom kër aaw daal jar naa fecc kuy du aaw jugal yëngu sabar aawa yow yaay borom foofee laa jaare tëj sama revue de presse ak journal altine ci ngor xanaa ma dem ci sàmbaka abbu ko rangat bi naan rang ci aawa yi rang ci aawa yi la ma ci xam ba xam ko ci daal mooy góor gu bëgg a moytu ba ñuy métti na nga yem ci aawa xam ne ceebi aawa daal du am ay xeer ceebi aawa